ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax mbokki internet mbokk téléspectateur yu Promo Média tey ji nag ñu am mbégte ñëw fii ci diwaanu Santisou fekk fii suñu jigéen Anne Marie Dione kenn dootu ko présenté ci paysage politique bi fii ci département de Mbour bala ñuy def dara rek dañ koy bàyyi mu daal di présenté wu ñu daal di ñëw ci waxtaan bi ñu ngi lay nuyu. maa lay fayee di jéemu man maay Anne Marie Dione honorable sénatrice nekk ci parti Bokk Gis Gis yore ko ci commune de Mbour. tey ji nag ñu gis ni que sa kër am na benn rencontre boo fi def mu mel ni am na benn comité électoral boo xam bëgg na la koo taxawal ñu bëggoon nga wax ñu ci solo si bis bi. waaw bés bi am na solo ndaxte ñun dañu def coalition ak le maire Fallou Sylla ci ànd liggéeyal Mbour man ma yore comité Bokk Gis-Gis ci département de Mbour. donc Bokk Gis-Gis dafa coaliser ak le maire am na solo parce que ay parti lañu ci biir coalition bi moo tax mu gën a am solo te départ commune de Mbour moom la ñuy wax le local bi moo tax ñu coaliser ak moom. ok ñu gis ni que échéance yi daanaka li ci des bareetul ñu bëggoon wax ñu exactement ban liggéey ngeen ci def en amont ci gox bi pour que bis bu ñu demee ba toll ci élection yi ñi nga xamante ne ni ñoom nga ànd nañ la fekk si. waaw dañ ma fekk si ñun en amont defar nañu quartier bu ne am nañu fa ay nit suñu nit dinañu uyu si suñu nit yi Bokk Gis-Gis dinañu uyu si liggéey bi ñuy liggéey ànd ak maire. ndaxte dañoo gis maire la mu commencé ci mandat suñu deuxième mandat bi muy ñu bokk suñu comme gis-gis rek ñu bokk fu ñu jëm ñoo bokk vision loolu moo tax ñu ànd ci ak moom surtout. xam naa dinañ ci ñëwaat ndax daanaka présentation par rapport ak li nga xamante ni moom mooy comité électoral bi ñu fas yéene taxawal fii nii ànd ci ak ay mbokkam ànd ci aussi ak ñi nga xamante ni ñoom la yàgg liggéeyandool ci gox bi nga xamante ni nii foofu la ñu nekk am na nag ñu ngi ci liggéeyandool incha allah xam naa ngeen suivre ñu ci suñu ay antenne am na plateau bu yaatu ci seen émission des mots et des mots avec Didier Mo daan ci gën a waxtaan ci collaboration bi nga xamante ni moom la am ak le maire Fallou Sylla parti bi nga xamante ni rek moom la représenté aussi fii ci département de Mbour naka lay dundee ak naka lay taxawee daañu ci ñëw nu mu gën a yaatu kon ñu jaajëfal la daal di ànd ak keneen bàyyi la nga présenté wu. merci Didier moom man Ibrahima Camara laa tudd maa ngi dëkk fii Santisou nekk membre alliance Jëf Jël donc nekk en coalition ak Fallou Sylla ak Benno Liggéeyal Mbour depuis 2009. donc voilà nga permettre ma d'abord ma remercier suñu grande sœur Anne Marie mi ñu recevoir fii vraiment di ñu màggal di ñu jëmmal ci au sein de la coalition parce que ñun ñooy élus yi nga xam ne ñun ñoo bokk koñ donc tey li ci am solo mooy que dañuy monter li ñu tuddee comité électoral nag kuréel la goo xam ni moom mooy saytu lépp lu aju ci jogante yi ñuy waaj a jëm. Santisou nag dafa am particularité parce que ñun dafa am ñaari centre de vote yu ñu xaw a seq muy lycée Cheikh Ahmadou Lamine Dabo ak école Badara Sarr donc lycée Cheikh Ahmadou Lamine Dabo am na 7 bureaux de vote Badara Sarr am 9 bureaux de vote donc en tout c'est 11 bureaux de vote et ñu jàpp ni daal comme que booy seet jongante muy 2009 ak 2014 yàlla def na ñoo ko gañe woon et di ñaan yàlla aussi stratégie yi ñu développé woon ba am résultat yooyu rek ñu defaat ko pour 2022 bi yàlla mayaat ñu ci ndam. voilà parce que booy seet élection locale comme ni ko turam waxee élection la yoo xam ne élection gox-goxaan yi la maanaam askan bi ku nekk fa nga dëkk yaay tànn ña nga xam ne ñoom nga wóolu ñoo lay représenté jàpp naa que ni mot d'ordre warul mun a jóge ci pouvoir central di décréter wala di désigner un maire loolu moom ñun dañ ko daax parce que booy seet dans les pays anglo-saxons presque chaque quartier yaay désigner ses représentants yooyu daje tànn ka ñuy fal. mais comme ñun suñu démocratie moderne yi nga xam ni c'est un peu le style français presque ci ay liste ngay dem liste yoo xam ne parti politique yi ñoo koy ŋànk leneen li aussi depuis ak code bu bees bi mouvement société civile mun nga bokk ci ay liste mais jàpp nañ que ni ñooñu compétir seen biir ñoom ñoo war a mun a tànn au niveau local ñi nga xam ñoo leen di diriger leneen li ci nekk aussi mooy que ñun stratégie yi ñuy développé mooy fi mu ne ñi ngi ci pré-campagne parce que campagne bi ubbeegul pré-campagne bi nag li ñu ciy dox bien avant ñuy monter comité électoral bi dañuy seet aussi ci koñ yi ñi nga xam parce que fi lañ juddoo man Santisou gi laa juddoo
donc say nit ak say mbokk ak say xarit la élection mbokk la nit ak xarit loolu la donc ñooñu ngay dem xamal leen si li nga nekk décliner vision bi nga xam ni bu yàlla defee ñu jox la dëkk bi moom ngay développer te la vision elle est assez simple ndax depuis bi ñu fi nekkee ba léegi ak Fallou Sylla Benno Liggéey Mbour gis nañ que ni Mbour xar kanamam mi ngi changé donc on a un bilan à présenter loolu la ñuy sukkandiku pour convaincre population yi ñu joxaat ñu seen baat programme yi nga xam ne moom moo dugg ci dëkk bi lu mel ni PACASEN nga xam ni Banque mondiale moo lëkkaloo nguuru Sénégal dugal ko di ko jox communes yi nga xam ne dañu am performance ñëpp a xam ne Mbour am na performance parce que sur le plan de la gestion gis nañ que ni Cour des comptes mi ngi ko classé 2e ça veut dire que Mbour li ñu santaane ñi ngi koy def donc dans les 5 ans à venir bu yàlla defee jàmm on a une enveloppe de 20 milliards bu ñuy xaar yaakaar naa ne bu ñu ko defee ci dëkk bi xar kanamu Mbour dina changé. ok fi ñuy jeexale ndax déjà ñi ngi envisager man ak Anne-Marie pour ñu def benn émission plateau bu gën a yaatu. mais ñëw rek pour joxe benn avant-première. par rapport ak comité électoral bi ñu bëgg a taxawal moo tax ñu ñëw fii. mais ci maanaam sensibiliser askan bi. ci vote. naka lañ koy defee teel a ñëw bi. ak juum yi nga xamante ni mu ngi ciy am est-ce que yéen a ngi ci def ay liggéey. loolu ñu ngi koy préparer parce que en fait le 23 lañ ñu war a jox carte électorale bi carte électorale bu ñu ko joxee dinañ c'est pour confirmer nombre de centres de vote yi nekk ci biir Mbour ak nombre de bureaux de vote yi bu boobaa ñun nañ daan defee parce que comité électoral bi ñuy monté am na ñoo xam ñoom ñooy chargé des élections ñii chargé de la communication donc dinañ gën a waxtaan ak askan bi ñaata liste ñoo am ci département bi couleurs yi spécimens yi parce que ñun ci bannière parti socialiste la ñuy demee. ça veut dire que ñoom seen bulletin bu verte bi am étoile bu rouge bi moom la ñuy voté mais coalition bi 20 organisations politiques la ak mouvement ak ay personnalités indépendantes mais si bannière parti socialiste la ñu demee loolu yëpp dinañ ko xamal askan bi pour ñu bañ a am ay jaawatle xam nga donc loolu rôle comité électoral bi la dinañu def ay porte à porte dina am ay personnes ressources yoo xam ni maire dina fi ñëw par exemple benn une journée un quartier avec le maire ñu dem rencontrer nit ñi yenn grands électeurs yi waxtaan ak ñoom leneen li ci des nag ñun ak suñu sœur ñoo koy def dugg suñu waa koñ waxtaan ak ñoom tàllal leen loxo parce que aussi koñ bi lañ dëkk fii lañ juddoo te jàmm rek lañ fi seq ak nit ñi jàmm lañ fi seq ak nit ñi bu doonul politique sax ku xam Anne-Marie di nga xam ni au-delà de la politique elle est sur le plan social elle est très présente donc loolu rek doy na firnde te loolu lañ soxla ci maire un maire bu nekk de proximité koo xam ne day tëdd ak nit ñi yeewoo ak ñoom bu ñu amee soxla nga nekk ci bu ñu amee naqar nga bokk ak ñoom. kon ñu jaajëfal incha allah merci. ba tey ñu jaajëfal leen bu baax a baax dañuy wax ni nit ku nekk bu naan baax na dañuy laaj ndax mbokk ya ñoom ñoo ko wax Anne-Marie Dione moom moo nekk fii ci diwaanu Santisu lëkkaloo ak maanaam Fallou Sylla ci élection yi nga xamante ne ni moom la ñu jëm si mu am nag bis bu am solo di tey jii comme ni ngeen ko gisee rek ci bande annonce bi ak ni ngeen ko gisee ci reportage bi ñuy taxawal ko li nga xamante ni moom mooy comité électoral ci noonu nag ñu war a samp loolu ay mbokkam ñëw na mais ñi nga xamante ni ñoom la dëkkandool ci wàllu politique sur le plan social ñëpp teew fi tey jii nag ñu am mbégte dalal fi aussi ay mbokkam mu nekk suñu tonton Jean Diop nee naa ko nag sant bi moom dama koy gome wala ma jox la ceeb. merci. yow itam ñu ngi lay gërëm ci taxaw bi nga taxaw ci suñu bés bi li nga wax ci Anne-Marie dégg la nit bu ne baax na mbokk ma koy wax wala dëkkandoo waaye Anne-Marie dañu ñi mbokkam wax dëgg gërëm nañ ko sant ko bu baax ndax gis nañ taxaw bi mu taxaw ci mbokk mi ci famille bi yëpp ku fi xew lu fi xew moo ci di taxaw du mbokk du dëkkandoo day jàppale mbokk yi day jàppale dëkkandoo yi waaw bu ñu waxee suñu diggante ak yàlla. léegi politique bi gis nañ ni que mbooloo la soxla bis ba nga dem taxaw daal di voté léegi nag loolu ban taxawaay nga ci am ak njaboot gi. taxawaay boobu ci bu ñu ci yàlla àndee bu ñu egg ca ñu yëpp ak njaboot bi li ma leen sant mooy képp ku nekk ci njaboot bi nga wooteel Anne-Marie ndax amulul dara ku dul moom kon nag képp ku nekk mbokk wala dëkkandoo ñu ngi la ñaan nga jàppale Anne-Marie jàppale suñu bopp ne jàppale wuñu Anne-Marie suñu bopp la ñu jàppale ndax moom la ñu am te moom la ñu moom kon nag woote bu jotee soobee yàlla moom la ñu jàppale
incha allah comme ça après nañ la gën a expliquer carte bi nan la mel nga wax ko njaboot gi ci bis ba tam teel a yeew teel a jóg kon ñu jaajëfal la. merci beaucoup. ginnaaw bañ la nuyoo ñu bëggoon nga wax ñu lan mooy sa waral sa teewaay tey fii. jàmm la teewaay mbégte parce que Hann Marie mi mën naa ne yàgg naa moom trop parce que lépp loo xamee ne maanaam lu xew ci kër gi man la koy jox maa koy defar mu toll dama koy nemmeeku même xale bi doon wax fii kii naa ne Ibou Camara sama jarbaat la moo kii ñëw bokk ndey ak baay man sant su laa dëkk ñëpp sama kanam lañ juddoo waaye mel ne ba ma waxee loolu man dama cay kontaan moo tax loolu ma ñëw teew ci affaire bi daal. politique da ngay gis ni ñu bëree bëri dañuy bàyyi ba soxla la rek di doogaa ñëw ci yow est-ce que moom taxawaayam avant politique sur le plan social waa koñ bi gis nañ ko. bu baax a baax a baax am na ku mu dul dimbali fii ci koñ bi xanaa kay ñenn ñoo ko bëggoon mais amul ku mu dimbalul fii ci koñ bi bari yéen di dimbali ku baax la de. léegi ndimbal gi comme ni mu ko sàkkoo daanaka dafa lëkkaloo ak Fallou Sylla ngir ñu mën a àggale liggéey bi ñu sumb ban taxawaay ngeen ci am ak ban message ngay jox askan bi ak sa njaboot bi nga xamante ne am nga kàddu ci ñoom ak bis ba. ndax xanaa kay di leen jàppale rek waaw loolu daal laa ci mën naa leen jàppale képp koo xamee daal xam naa ko xam ne carrément te ma xam ko ci koñ bi dinaa ko laa ko mu jàppale leen bu baax daal ba ñu li ñuy bëgg yàlla defal leen ko. jërëjëf kon ñu jaajëf leen ba tey rek continuer ci waxtaan bi comme li ñu wax rek ni que nit mbokkam bala ngaa wax baaxam na ko mbokk yi njëkk a wax ñu gis ni que tey jii seen doom comme ni nga ko waxee moom mooy am comité électoral bu ñu ko bëgg a taxawal ci élection yi ñu jëm si ñu bëggoon nga wax ñu lan moo ci sa yëg-yëg ak ban taxawaay ngeen ci fas yéene am. léegi Hann Marie ñuy ñaan leela li mu bëgg na ko yàlla defal jàppale ko ci léegi ngi bëgg. am nañu ndox amuñu oto mbalit lépp bëgg nañ ku ñu ko mën a defal. en tout cas c'est très important ndax bu demee ba tey jii demaguñu fenn mi ngi wax ni rafetlu na taxawaay bi waaye tam la ñu bëgg jàpp naa ni que moom dégg na ko te dina ci waxtaan ak ñoom lëkkalool di Fallou Sylla ci projet bi nga xamante ni moom la ñu am pour jéem a fexe gën a defar Mbour incha allah comme ni nga ko waxee muy ndox mi ak lu jëm ci wàllu oto mbaliteeg yooyu mel incha allah kon ñu jaajëfal la yaay. ñu doom la moom nag li ñu bëgg rek ñu koy defal. ñu ngi koy gërëm di ko sant moom. jërëjëf waaw. ba tey rek ñu bëgg a recueillir li nga xamante ni moom mooy impression askan bi ñu fekk fii nii ci bis bi nga xamante ni ci lañu fas yéene taxawal comité électoral dénk ko ci rôle bu am solo di Hann Marie Dione responsable politique di jàppale Pape Diop mi nga xamante ni aussi kenn dootu ko présenté daanaka mën nañu wax ni que poste yi gën a am solo ci Sénégal ginnaaw ba mu nekkee maire de Dakar nekk na président Sénat nekk na président assemblée nationale moom itam Hann Marie di ko jàppale te boobaak léegi yàgg na mu am ci taxawaay bu am solo fii ci diwaanu Mbour ñu gis ni que enjeu yi nga xam moom la ñu am ak fii gars yi toll ci semb bi mënta def leneen lu dul ànd ak Fallou Sylla te loolu moom moo méngoo ak seen vision ci noonu nag comité électoral bi ñu fas yéenee taxawal gis na ni que nit ñi ngi ñëw mbokk yi teew nañ dëkkandoo yi teew nañ mais aussi militants yi teew nañ ci noonu lañ bëgg a joxe kàddu gi rek suñu tonton mu daal di présenté wax ñu aussi lan mooy waral teewaayam tey fii. man daal sama teewaay mooy rencontré sama jërbaat fii. li ñu wax barke demu ne ñu fekk ko fii ma kontaan bégg naa trop man itam li ma koy wax bu gàtt sama mbokk yëpp danaa def tout pour farak moom loolu rek laa ci ngam. kàddu yi de gàtt na mais am na solo nee na kontaan na ci teew fi mais mbokkam yi ak ñëpp ñu mu am kàddu ci ñoom dina leen jéem a inciter pousser leen pour ñu ñëw ànd ak moom mais ànd ak moom nag mooy ànd ak Fallou Sylla ngir ñu mën a àggale liggéey bi kon tonton ñu ngi lay jaajëfal.